Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk. ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen kër gii di seen production tey nag ñu andi leen histoire bu am solo sax. bu am solo lool te bari jàngale ak njariñ jamono bu nekk rek histoire bi actualité la te itam épisode bu nekk am na njariñ ak leçon bu rëy buñ ca mën a jàngee waaye nag ñu leen di ñaan ngeen topp histoire bi ba mu jeex bu leen xaddi benn yoon épisode bu jeex rek xaar leen beneen bi incha allah du yàgg ñu dugal ko ndax léegi dañuy tegale épisode yi saa bu ngeen gisee tamit ñu wax leen ne épisode bi dina dugg 19h30 wala 20h. ngeen dem ba heure boobu gis duggul xam leen ne du ci ñun ndax ñun laataa ñu koy bind wala laataa ñu wax loolu fekk na dugal nañ ko ba régler ko programmer ko planifier ko mais YouTube des fois mooy toog ba mu yàgg mu détecter benn vidéo daal di ci indi jafe-jafe nga xam ne ñun ci diir boobu dañuy gaawantu génnewaat ko demaat reproduire ko modifier waat ko ngir dugalaat ko moo tax muy am retard waaye bu desoon ci ñun rek incha allah rabbi vidéo bi day ñëw ci waxtu ngeen ko soxlaa waxtu ngeen toogee di ko xaar. ndax yéen ñi ñuy suivre seen njariñ ak seen bëgg-bëgg moom la ñuy jàmmoo waxtu wu nekk. ci noonu nag dafa am benn dëkk bu tuddoon M nekk ci Afrique dëkk boobu ña fa doon dund population bi ba fa doon dund lu ëppoon ci ñoom ay naar lañu maanaam 98% yëpp ay naar lañ nga xam ne dëkk bi daal dëkku naar la. la ëppoon ca dëkk ba itam ay jullit lañu woon maanaam ay musulman. ca dëkk ba itam amoon na fa ñenn nit yoo xam ne ay sërif lañu maanaam boo toppee seen ay maam dalay yóbbu ba ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay saabaam yi nga xam ne bokkoon na ak ñoom ay maam. ci noonu nag la dëkk boobu amee ñenn ñoo xam ne ay sërif lañu amoon na fa benn góor goo xam ne dafa bokkoon ci famille boobu maanaam famille sërif nekkoon góor gu baax gu mënoon a jaamu yàlla gu daan jàngale alxuraan. yàlla nattu ko nag mu ñàkkoon wërsëg lool te itam yéexoon a am doom nga xam ne bi muy am doom daanaka jege na 4 fukki at. noonu la ko sunu borom mayee benn doom boobu moo ngi tuddoon Ahmed moom góor googu moo ngi tuddoon Maadi tax na xale boobu ñu daan ko woowee Ahmed wuldu Maadi maanaam Ahmed doomu Maadi. Ahmed wuldu Maadi boobu nekkoon na xale bu jàmbaare woon ca ba mu gën a màgg. jàng li nga xam ne mooy alxuraan ba teel ko mokkal xam-xamu diine yu bari baayam jàngaloon na ko baayam nekkoon ku sell koo xam ne ku daan lekk lu leew la jëmm ju baax la woon te itam sunu borom daf ko daan wan lu bari nag waaye mu amoon soxna soo xam ne soxna su baax la woon soo xam ne sonnoon na ci ay mbiram daan góorgóorlu lool di ko jàppale ca daara ja bi mu demee ba mënatul a jàngale itam Ahmed moo ko ci doon jàppale waaye bi mu demee ba gën a jëm mag bëggoon na doomam jooju di Ahmed ba taxoon bis mu waxtaan ak moom ne ko gis nga famille bi ma bokk ñëpp dañoo beddi ndax lan ndax damaa ñàkk ndax suñ famille soo amee dañ lay jox cër waaye soo ñàkkee kenn du la boole ci dara ba tax na gis nga doo fi gis kenn ba tax na maa ngi lay digal nag bis boo xamee ne dem nga ba gisatoo ma yàlla dina la xiir nga génn loolu war nañ ma ko ci listixaar waaye dëkk boobu nga xam ne fa ngay dem rek waaye boo fa demee na nga góorgóorlu bu baax ndax gis naa ne sa dund yëpp fa la nekk waaye fii itam saa boo xamee ne sunu borom dogal na mu jógee fi nag ma taxawul sama ginnaaw lépp nga laajal ma ci koñ bi fépp foo xam ne jàpp nga ne am naa fa bor nga fayal ma ko
sa yaay ji itam na nga góorgóorlu veillé ci ay mbiram lool jàppale ko waaye sunu borom bu dogalee jamono dox ba nga génn dem beneen dëkk ngir di fa wut di yaxantu sunu borom dana la dimbale di nga am wërsëg lool ndax sa yaay dafa sonn ci kër gi lool te coono boobu ab añ la boo xam ne yow yaa koy añee rek waaye bu ñu fàtte mukk ci ñaan te sunu dëkk bi moom boo fi mënee di fi jaar nii rek mbokk yi itam képp koo xam ne yónni na la leetar wala mu bind la bataaxal sàkku ci yow ndimbal na nga ko dimbale te yàlla tax waaye koo xam ne lijjanti wula itam bu ko lijjanti ndax nit ki boo demee ba sumbam defal la teraanga ñi nga xam ne ñoom nga bokkal te daawuñ la lijjanti amuñu woon ci yow soxla danañ la jublu si waaye jublu si gi jàppal ne teraanga gi képp la kon loo mën ci rafetal jàppale leen te yàlla tax loo mënul nag bu la ci kenn forcé te na nga des di góorgóorlu des itam di fonk sa diina bu la dara jaral nga weccee sa diina lenn maanaam diina ji nga am daal na nga koy yëkkati waaye bu ko suufeel mukk te foo gisee ku baax itam ak diina ju mënta bokk na nga ko jàpp boole ko ci sa bopp maanaam lépp loo xam ne ñeel na diinam bu ci sa yoon nekk waaye li nga xam ne jikkoom ju rafet la na nga ko téye ci loolu te yàlla tax lii yépp dama la koy dénk ndax itam yow yaay sama ndono yaay sama lépp noonu la ko bàyyi jooju di Mady dénkee moom Ahmed moomu ndénkaan wi am solo ci kanamu yaayam ndeysaan bés boobu moom Ahmed doomu Mady jooyoon na génne ay rongañam baay ji itam jooyoon na ndeysaan mu mel ni daal bisub tàggatoo la waaye na ko baay ji waxee noonu la mbir mi demee ndax bi nga xamee ne doxal nañ weer jàpp 2 weer baay ji génn àdduna Ahmed amoon na lu ko métti lool ci bi baay ji gaañoo mu dem ci ay rakku baayam ak ay nijaayam ay mbokkam wax leen ko mu gis négligence bi ñu am ba nga xam ne dëkkandoo yee dëkkoon ak ñoom daal ñoo ci taxawoon ba taxaw baay ji nga xam ne mbokk yi benn la ñuy ñëw xam nga dëkk yi bokkuñu culture itam bokkuñu nit ñuy dundee bokkuñu xëy na bu doon réew mi di Sénégal amaana ñoom ak lu mën a xew sax am nañu maslaa waaye yenn réew yi am na ñoo xam ne xamuñu maslaa noonu lañu waajalee paa bi jébbal ko boroomam ci seen aada ñu saraxal ko ni ñu tàmm di saraxalee yaay ji itam jooyoon na jooy yu métti bi yooyu yëpp jàllee Ahmed des di jàppale yaay ji des di wutu baayam ci daara ja nag ko baayam waxee woon mu nekk ci ab diir nag ba sunu borom tabaaraka wa taala dogal yaay ji daal di génn àdduna ndeysaan ba loolu wéyee ba amub diir itam moom Ahmed ca la daal di laxasee nag ngir wuuti liggéey wuuti ci loo xam ne dana ci jàpp man cee tedd ginnaaw boo xamee ne ay waajuram dëdd nañ amatu fi kenn ci dëkk bi ndax mbokk yi bi baayam daan dund daawuñ leen dimbale rawatina nag bi nga xamee ne gisatul yaay gisatul baay noonu la demee ci benn dëkk bu jege woon loolu dëkk boobu di M bi mu demee ci dëkk boobu moo ngi tuddoon G boobu fa la nekkoon doon daan dooleem bi mu ñëwee nag xamu fa kenn waaye doon na gis mbokki dëkkam yi nga xam ne ñoo dëkk ca dëkk boobu di M daan faral di dem ca dëkk boobu di G di fa liggéey di fa def wàllu commerce ndax boo seetee ci Afrique dëkk yi frontière dañuy faral di demlante ak dikklante di am ay étranger yu fay ñëw di liggéey ci noonu itam la dëkk boobu di G itam daan am ñu fa daan jugee di dem ca M di fa liggéey noonu lañ daan demlante di dikklante ci noonu nag la Ahmed desoon ca dëkk boobu nekk fa doon daan dooleem ba muy dem nag amoon na tuuti xaalis bu mu yóbbaale woon ndax baayam daf ko digaloon ne ko soo jugee di dem ca tukki bi boobu nga xam ne moom laa lay wax nga xam ne lu yàgg lay doon soo jugee ba fay dem kër gi nga xam ne moom lañ am na nga ko jaay nga paas ci boo demee am loo tàmbalee di liggéey ndax seen kër ga bu ñu ko fa bàyyee mbokk yee ñoo koy jël ci noonu la ko Ahmed wuld Mady defee daal di jaay kër googu ñëw ca dëkk boobu di G tàmbali def location maanaam daal di luye ab néeg dëkk fa bu xëyee dem wuti marchandise tàmbali di ambulant di jaay noonu la ko Ahmed jàppee woon di jaay ay tissu ak ay bagages nekk xale bu góor nekk waxambaane jamono yooyu am na fukki at ak juróom-ñaar maanaam 17 ans nga xam ne 18 ans sax matagul ndeysaan waaye sunu borom def barke ca liggéeyam booba mu ci am bénéfice bu baax da ci am ay clients ndax dafa ouvertoon lool bari jàmm bari kaf bari ree waaye fonk diinam lool nag nekkit xale bu sàmm moom daal su liggéey ba wàcc waxtu julli fu mu ko fekk day bàyyi lu mu doon def daal di julli jàpp ba sell julli def ay ñaan jug dox ay yitteem niki noonu itam bu waxtu lekk jotee weccet bi muy am mu jënd ci lu mu lekk ba suur jàpp njàmburam du dugg ci loo yoonam newul
du waxit lu yoonoon newul. doxalin woowu dimbale woon na ko bu baax ci nekk gi mu nekkoon étranger ndax sunu borom moom fépp Afrique ak Europe ak Australie foo mën a nekk rek soo fa nekkee nekkin bu baax da ngay mujj mu gënal la sax fa nga jógee ndax mag ñi nga xam ne ñoo daan sanc ay dëkk ci réew mi ku ci nekk fa nga demoon sanc fa ab àll la woon te tey ab ville la kon yàlla ma nga nekkaloon moo la nekkal tey taxoon na Ahmed sonul woon benn yoon ci nekk gi mu nekkoon étranger ci dëkk boobu ndax koñ ba mu luyee woon kër ga nga xam ne ñoo ko luyee waa kër ga dañ ko bëgg lool te yàlla natt ko waa kër ga duñu woon ay musulman maanaam duñu ay jullit la ëpp ci kër ga ay catholique lañ ay benn ñoo fay jullit borom kër gi itam catholique la waaye Ahmed moom ma nga doon pratiquer diinam ni mu waree amul woon benn yoon jafe-jafe noonu la wéyalee nekkinam kër googu mu luyee woon itam yàlla sunu borom tàggat seeni xol ñu bëggoon Ahmed lool ndax jikkoom yu rafet te kër googu nekk nañ ay chrétiens yoo xam ne ñoo racisme lool ci seen diina dañ ko fonk ba mu jégg dayoo ba tax na beneen diina bu ñëw daa am fu ñu yem ak yow duñu bëgg sore ak yow ndax am na ñoo xam ne mel nañ noonu am na ñoo xam ne meluñu noonu waaye kër googu ñoom noonu lañu meloon waaye Ahmed moom boolewuñ ko ci woon ndax Ahmed dafa ouvertoon alalam du ko boole kenn su toogee ci kër gi sax gis kuy jàmbat dara mu fekkee ko te mu gis ne yor na ko day génne jox ko xale itam ndeysaan dañ koo takkoon lool su génnee ñëw jëndal leen ay sëri ca jox leen ba mu jigi jigéen ñaak góor ñaak ñëpp rek respecté ko lool fonk ko lool ginnaaw bi sax mujj na jëndatul añ maanaam añam ak ndekkeem waa kër ga ñoo koy jox boole ko ci seen bopp wuuteeg loolu yeneen locataires yenn ci kër ga te xam na ko locataires yoo xam ne sax duñu ay musulman waaye dafa am fu waa kër ga yem ak ñoom Ahmed nag bokk ci ñoom moom bokk la ñoom diina bokk la ñoom réew bokk la ñoom culture waaye moom lañ gën a mën a defal tey sunu borom noonu nag la Ahmed wooyee di nekk ak ñoom kër googu mu luyee woon nag góor gi ko moomoon moo ngi tuddoon Eric moomu dafa nekkoon góor goo xam ne dafa ñàkkoon caaxaan maanaam nit ku li ñuy wax pas almaa la rek maanaam neexul deret du gaaw a dugg ci nit te it ku am caractère la ba ci njabootu boppam sax dafa am fu mu yem ak ñoom waaye yàlla daf ko defal benn jikko amul caaxaan moom ko xam ne jàpp naa daf lay jàpp rek ko xam ne itam mënul ci yow dara da ngay xam ne kii mënul ci yow dara waaye Ahmed moom dafa bokkoon ci ñi gënoon a nekk waayam moom moo gis Ahmed rek bëggal ko boppam moom borom kër googu di Eric nga xam ne mag la nga xam ne waa kër gi moo leen jur moom itam mooy luye kër gi waaye Ahmed dafa nekkoon xaritam bu toogee gisu ko sax wala mu yéex a wàcc sax daf koy laaj waa kër gi ba ñëpp xam ne Ahmed xaritu paa bi la te paa bi tamit mag la daanaka waa kër gi yëpp moo leen jur lu dul locataires yi fa nekk ak ñi nga xam ne ay jabaru doomam lañ waaye ñi fa nekk ñëpp mooy seen waajur te it mooy kilifa kër gi. amoon na ci doomam yi koo xam ne moo nekkoon am caatam ñu koy wax Clara xale bu jigéen bu rafet la woon macha allah waaye moom nag jikkoom dafa rafetoon lool baayam la xaw na niru ndax ñi nga xam ne ñooy magi kër gi ak jigéeni kër gi ñëpp boo xoolee dañoo bari ay dugg ak ay génn bari wax bari coow bari ay yëngatu. waaye Clara moom dafa dal lool wuteeg loolu waa kër gi moom daal baayam la niru jikko jàng ñëw wàcc toog ne ci witu yaayam nekk ci ay activité am du dugg ci kenn comportement boobu moo nekkoon ci moom ba tax mu xawoon ne niroo jikko ak ki nga xam ne mooy Ahmed waaye ñoom ñaar nag doon nañ bàyyi wante xel ndax bis ñoom ñaar jàkkaarloo nañ ku ne toog di xool sa morom ba Ahmed sentir ne dafa am cofeel ci xale bi niki noonu itam xale boobu di Clara itam am na cofeel ci Ahmed waaye kenn ci ñoom ñaar amul accès wax ak moroomam xalaatuñ ko sax ndax dañoo bari kersa lool. noonu itam lañu wéyale woon seen nekkin ñoom ñaar ñuy bàyyiwante xel lool ku nekk itam jamono bu nekk ngay gën a am cofeel ci sa morom waaye nag ñu rusante lool nag ba tax na bu ñu dajee ci digg kër gi sax ku nekk da ngay daw sa morom ndax ku nekk yaa ngi naan xanaa li ne sama xel nekkul ci sama xelu morom maanaam mënta nekk coïncidence ñoom ñaar ñu bëggante kenn xalaatul loolu. Ahmed gëmul ne Clara bëgg na ko niki noonu itam Clara gëmul ne Ahmed bëgg na ko foofu ñu nekk ci kër ga itam doon nañ bàyyiwante xel léeg-léeg buñ dajee ñoom ñëpp comme Ahmed dafa offert bëggul di tëju gu ëpp ba tax na daan na génn di tooñanteeg mère bi ki nga xam ne mooy yaayu xale yi ak itam lenn ci ay goroom ak frère Clara moom ak paa bi di waxtaan di tooñanteeg ñoom
léeg-léeg bu amee sax dara lu mu jënd lu mel ni teraanga wala dara daf leen koy jox ndeysaan mel ni daal ku bokk ci kër gi ba tax na ñoom lépp loo xam ne togg nañ ko muy ñam bu leew boo xam ne ab jullit mën na ko lekk daal nañ ko ci tibbal joxoon ko cër lool fonkoon ko lool. paa bi amoon nag jaaxle nag ndax day gis bu événement jotee lu mel ni décembre wala yenn feet yi ay tabaskeeg yooyu ba ci feetu musulman yi day gis ñu bëri ci locataires yi dañuy dem seen dëkk waaye Ahmed moom def na ci dëkk bi ay at maanaam 2 ba 3 at yoo xam ne buusewul mètre demul fenn. paa bi nag ku mu amut caaxaan benn bis mu togg ak Ahmed di waxtaan ak moom daal di koy laaj ci la ko Ahmed expliqué li nga xam ne mooy situation famille ak li nga xam ne moom la ko bàyyam digaloon. Ahmed xamal ko ne ko dëkk boobu daal boo amul luñ la considéré ba tax na dama bëgg liggéey ba am wërsëg comme ni ma ko sama baay ñaanalee te gëm naa lépp loolu sama baay wax su ko defee su ma fa delloo bépp naal ak mébét boo xam ne sama baay amoon na ko ak sama yaay ma mën koo mottali ci dëkk booba. mën a dimbale itam lenn ci mbokk gi mën a ziyaare waale sama xabru waajur yooyu mën koo defar lépp loo xam ne daal luy yëkkati sama baay la bëgg naa su ma liggéey ba suñu borom mee ma teraanga ma dellu ca dëkk ba dem defi loolu waaye fii moom wax dëgg yàlla fii laa fas yéene nekk ba ca kanam. paa bi daal di kontaan loolu ne ko li tax ma laaj la lool sax dara taxul damaa gis loolu te xaw ma lu ko waral dama jàpp ne am nga ay waajur moo tax ma doon la laaj waaye yow nga des fii sax moo ma gënal ndax da ngay xale bu baax ma am ci yow cofeel lool nga yor jikko yu rafet wax dëgg yàlla dama la considéré comme sama doom yi ni ci kër gi. wallaahi keroog rek maa ngi waxtaan ak sama soxna ay xaaju guddi ma naan ko Ahmed mii day su nekkul woon musulman maanaam soo nekkul woon jullit sama doom bii di Clara sama caat mii laa lay may soo ko bëggee ndax nga des ci man. waaye bi paa bi di wax loolu naan ko sama doom bii di Clara laa lay may tombé Clara di andil paa bi ataaya juste wax ji ak bi Clara di agsi benn la noonu Clara siggi xool paa bi xool Ahmed itam daal di xool Clara daal di sëgg ñoom ñaar ñu xoolante ku ne daal di muuñ daal di sëgg paa bi nag daal di leen xool xaw a jaaxle ci seen comportement ndeysaan. fii la ñu yemale épisode 1 bi ñu jox leen di daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam.